waaw moom soxorul wax na dëgg. soxorul yéen ñaar ku dàq. déggoo ma soxorul loolu kay leer na moom moo ma jantal. loolu leer na jeex na mais naka la nga si nga leen digaale bàyyi la nga waaw moom suma nit la waaw waaw ay adversaire yu mag a lañ maa ngi moom mooy ñaari kay Sénégal mooy ñaari waaye dañoo bokk jikko bokk yu bëree bëri bëgg nag mun nañ rayante waaye tamit mun nañ ànd ay julli lañ ay noonu ku ko respecté la moom tamit ku ma respecté la musuma toog dégg baat bu ñaaw si man comprendre man tamit moom tamit yaakaar naa noonu loolu la nag nit ku la respecté naw loola mënoo ko def lu respecté ko nawloo ko dafa maa respecté nawloo man dama respecté ko nawloo xëy na lu nekk xew na fi boobu ay adversaire ay lépp lañ ba léegi tamit ay adversaire ay lépp lañ waaye lu rafet moo jar a ñaare maa ngi ko ñaar yàlla na ko suñu borom defal jàmm mais Gouye Gui en tant que Ama Baldé ñëw seede ci yow lii non moom dafa baax rek moom déggoo man la dafa def geste keroog boobu bu mu jugee ñu affaire palais bii ngay dégg mu toj damaa jaar ci moom wax ko mu jug comme nii booyam yëpp jug réservoir loolu dafa rëy ci man te suba bu combat bi taxawaatoon day mel ni musuma koo xam mais adversaire lañ mais duñ ay noonu yàlla xam ne li ma yéene sama bopp ci làmb démb rek maa ngi ci waxtaan benn boy waxam Bébé Diwane ma ne ko bu ma sonoon Ama dañuy rangale ay détails yooyu xam di waxi télé man xam naa li ma ko yéene moom xam man li ma yéene xam na samay mbokk Pikine man Pikine laa defee lépp kon defe naa ni ñun ay doom Pikine lañ mais dafa jot nag ma génn dem fee mu dem fi loolu mooy neexal sport mais gars yi xamul ñoo ciy topp Ama Gouye boo seetloo maamam bu ñu bëree pare làmb sax day dee ndax bu commencé suñu coow suñu jaay suñu loolu may làmb mais ndax coow yi mën na amati non du Ama Gouye Gui bu ñëwaatee ci kanam bañ amaat léegi moo tax mu dee mais Ama démb rek maa ngi koy wax waaw parce que bu ñu ko asaalu loolu rek dañuy bëre sama waaye dañuy bëre maa moom dañuy bëri mënul ñàkk ñoo xam ne moom fa mu xam ñaari combat lañu bëri fa mu desaat benn mais li des loolu man moom ñoo koy dund Sénégal xam ne ñun ay adversaire lañ mais Ama Baldé même budul man nga toog ak moom ne xam ne nit la ku ñàkk ñaan a ngi nii soxorul de li ma la man du man du ma nekk ku soxor de billaahi ku yéene nit ñi te man ni ma yéenee laa xam ne man noonu laa ko yéenee mais nit ñi des fois dañuy ñëw nag duñ xam sportif ak kii jaay combat Ama boo nekk ak moom combat bi dina tegal loo xam da nga ne kii est-ce que du ma génn ci moom mais bu jeexee du sigi xool la loolu mooy sport man du jaar sama tur say rek la may wax jox ma sama cër ba mu mat dama ko koo delloo nag man làmb ji barke jiri bëree suñu président gis nga bu ma joxoon cër lijjantiwu ma ko ci moom laa commencé de kon defe naa ne nag su may wax sama moroom mbër damay wax lu baax li ma ko seedal boo lëgee bu combat bi taxawoon tey di ngeen xanaa Gouye Gui mën a wax li bokkul sport ak li ngay seqe nit ki bokkul di ko ñaanal yàlla carrière am leer nañ man dama ko yéenee parce que li nekk sama ginnaaw ma nekk ci ginnaawam benn bu jariñ ci kër benn bu dëgg ci kër dafa metti man jaar naa ci dafa metti di ñaan yàlla nag xam nga kanamam leer nañ loolu lañ koy ñaanal di jaale suñu papa Alla Ndiaye bi nga xam ne vraiment moo fi jógee kenn ku ne mën na ko jaay sa morom suñu papa la Aziz suñu frère la waaw di ñaan yàlla daal yàlla na jàmm yàgg Sénégal na ñëpp xool ci ñun waaw bàyyi violence bi neexal lamb te ñu gën a waxaat ci lamb parce que communication yii nii rey na lamb de ku dem lamb démb ak barke démb xam ne lamb dee na li mbëri génn nii wala ñuy wax te kenn xamul li ngay wax nañu génn defar saway askan wi moom man askan wi laa fi nekkal Zasim yow sa caméra bi damaa jege ba mu ëpp dama arrière man askan wi laa fi nekkal askan wi tey jii bu amaloon bëree billaahi Pikine kenn génnul Ama kenn di ko tëggat wala amul safet dara askan wi ñoo nekk ci yow naan la hé yow la Gouye Gui bu ko nit ñi xamee askan wi la nañu delloo luñ moom askan wi te bàyyi politique ak politiciens yi ñoom seen biir réeréewuñu il est temps ñu defal suñu lamb ji duñ fi nekk ba toll fii nag lamb ji war a avancé ñu ne lamb ji avancé wul man maag Ama Baldé bañ fay toll jamono yi nii xaalis bëri lañ fayeeku soq franc bi ñuy bëre barki démb fees nañu stade est-ce que am nañ kenn ku ne 7 millions lamb arrière na lamb dundul nañ waxante dëgg mais da nga yaakaar ne tey ji communication yi mbëri di jël di ko def ci politique moo waral tey ji lamb dee sa waay bañ ñu koy politique mais mbër buy politique assimilé ne man damay politique askan wi bañ leen ciy boole mbër yëpp mais lamb dee tey man damaa dem stade franc kii lamb jooju dafa neex mais gisoo nit damaa rus lamb dee na communication ko rey ak kenn kuñ génn ci yow da nga naan tot gi jóge fa de lu leer laa lay wax dinaa def conférence de presse nag li ma xam naa ko sa waay li ma wax man politique ma dëj moom fi indi mais lamb dee na li ko rey mooy askan wi boycott nañ lamb xaaj bi leer na mais nag lu waral loolu Gouye da nga yaakaar ne mbëri politique duñ dugg ci politique bu ñëw dugg ci politique nit ki am nga droit far mais bul dugg ci politique parce que politiciens yi benn lañ ñooy bokk bu ñu nekkee assemblée nationale dóorante ñooy bokk taabal di añaat man sama yaay day politique du ma wax ci politicien lu ñaaw loolu la ci dëj lañ nekk amul problème à suivre garaawal ay am xaju bi après xaju bi
Ama ñu ngi lay ziar ginnaaw biñ la jaalee lu ñu bokk. waaw ñoo ngi dolli ziar ñoo ngi dolli ziar bu baax di sant yàlla bu baax a baax waaw di jaale àdduna bayaale moom Sénégal lañ koy jaare moo koy jaale Sénégal di ko jaale traité yëpp wax dëgg yàlla di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom xaara àjjana di ko ñaanal jëf bu baax yi bu doon def fii yàlla na ko suñu borom fay àllaaxira yàlla na ko suñu borom xaara àjjana. sa relation ak moom. waaw moom suñu papa la suñu maam la man kon lu ma lay wax rek mun naa mbëru làmb man maa mujjee waxam moom mun naa la wax comprendre na boobu sax feebaragul defagul dara chaque jour dañ doon gisante tout le temps mun naa la wax weeru koor bi tout le temps dañ doon gisante parce que mun naa la wax ku su mel ni Badou Ala Ndiaye ku su mel ni Xalin Sóora xale yi ñoom samay xarit lañ comprendre te ñoom fii lañ féetewoo ñoom Ala Ndiaye ñoom féetewoo fee man lu bëri fii laay ñëw toog comprendre mu nekk ni ku baax waaw di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom xaale àjjana ak bàyyaale. peut-être yow yaay mbër bi nga xamante ni yow la mujjee waxal seen discussion la. discussion mooy ndaw day jaamu yàlla ndaw day liggéey denc ndaw day gàtt tànk tout le temps wax yooyu la may wax waaw. ci biir conseil yi loo ci jàngat. waaw loolu ma si jàngat boo xoolee dëgg la loolu dëgg la ndaw boo gàttee tànk xam fooy denc sa xaar xam yemale sa kàddu c'est que ñëpp jàmm rek yàlla mën na la si génnee. ñun ci dëj lañu nekk comme ni ñu ko mën a waxee mais ñu gis Ama jamono ji coow li nga xamante ni dox na ci seen diggante ak askan wi yéen ñi nga xamante ni yéenay mbëru làmbi alors loo jàngatee tey ci askan wi jamono ji ni ñu téyee combat bi rawatina ci mbër yi niñ leen sajjee waaw mais askan bi xam na fii ku nekk rek sa bopp nay waxal ku nekk sa bopp lay waxal tey mbëri jéen nañ wax luñ gëm askan bi tamit jéen nañ wax luñ gëm comprendre ku nekk luñ gëm lañ wax comprendre xam ne ñun ñëpp Sénégal lañ bokk xam na Sénégal lañ bokk nañu waxtaanee lépp fii ku nekk am na ku la neex far am na ku la neex ku nekk na bàyyi ko si position bàyyi ko si décision bàyyi ko si gëm-gëmam comprendre teewul ku nekk war a mun a ànd àmbale am na lu mu gëm yow am na loo gëm keneen ak keneen am na lu mu gëm comprendre ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal na rafet rek di ñaan yàlla rek yàlla nañ suñu borom defal jàmm. non man lu ma gis xam na tey kon lu ma lay rek kooku man new ma fi woon xam na maa ngi woon say affaire mënu ma maîtriser lu bëri di wax man samay mbokk mbër lañ ànd na du neex ba ma bedd leen ànd lu neex ba ma wax leen lu ñaaw ànd lu neex lu may wax samay mbokk mbër lañ dama leen nawloo respecté leen di leen ñaanal yàlla na leen suñu borom defal jàmm waaye Ama tamit am na lu mu gëm ñoom tamit am na lu ñu gëm ku si nekk am na lu ñu gëm waaye tey bu far dee am sama mbokku mbëri laa war a faral ñoom laa war a ñaanal moom laa war a def waaye tamit Ama dafa am lu mu gëm loolu dong la. waaw kon lu ma lay wax supporter lañ ñun ñëpp ba léegi ay supporter lañ man mii di waxee man supporter la comprendre bis day ñëw ma bëre sama mbokku mbëri ñëw bëre ma supporter dem supporter parce que xam naa lu mbëri di daj bu baax a baax kon boo déggee ma wax la waru man Ama waruma ñëw toog fii di ŋàññi mbëri comprendre ànduma ak ñoom waaye waruma toog di leen ŋàññi parce que samay nawla lañ dama leen war a défendre war leen defaral nekk waaye Ama am na lu mu gëm Ama lu métti askan mi la àndal parce que tey lu ma munti mel rek askan bi ma ko def aw ma benn liggéey làmb rek laa yaakaar bu làmb jeexal tey ñaar toog 5 ans laa toog bëre aw ma benn bureau bu ma dem jàng ma def dara tey mun naa la askan bi laay dem kenn may ma wecc kenn may ma li yooyu kon man ñoom laay ànd ñoom laa fonk waaye teewul tamit sama mbokku mbëri dama leen défendre ba keroog ñuy kii. lan ngay tontu tey ci li nga xamante ni wax nañ ko wax que ni dañoo yëkkati 38 millions teg ko ci loxo mbër yi jox leen ay terrain moo tax tey ñu jaay seen ngor tey lan ngay tontu. wallaahi lu ma la si mën a wax rek tooñ lépp lu ma la si mën a wax tooñ lu ma la si mën a wax tooñ en tout cas noonu laa gisee noonu lañ ko déggee noonu lañ ko kiiyee wax dëgg yàlla. kan waaw amaana tamit ñoom lu ñu proposé promoteur président loolu président d'accord bañ mun a def loolu comprendre kenn xamoo leen ndax seen intérêt personnel lañ dem doxal xamoo leen ndax làmb lañ dem doxal fii bu nekk kenn ñun ñëpp dañoo dëgër fii rek di wax comprendre kenn xamul lan la ñuy doxal làmb waaye ku si nekk rek ak ku si munti doon rek ak ku munti doon bàyyil xel sa askan ku mu si munti doon rek bàyyil xel sa askan xam ne askan bi mooy lépp tey askan bi nekkul Macky Sall askan bi nekkul Sonko waaye ku nekk dana bàyyi xel sa askan parce que tamit buñ dee askan bi njëkk a ñëw taxawuñu Macky Sall du ñëw taxaw ñu keneen keneen du ñëw taxaw Sonko du ñëw taxaw keneen keneen du taxaw kon nañ foog askan bi ñun askan bi lu ñu nekk rek loolu lañ nekk. sama kàddu bu mujj mooy wax nañu ni yéen da ngeen di défendre 3e mandat lan ngay tontu. non xam nga man Ama déggoo ko si benn interview ay défendre 3e mandat man xamuma politique man ay politique yi xaw ma ko yàllaa ma boole rek ma toog nii di wax rek di wax waaye yooyu xaw ma si dara koo si bëgg a dugal da ngay sonn rek waaye xaw ma si dara mënu ma la wax nii laa ak nee laa naka laa bay xalaat 3e mandat wala dara ñun lu askan bi wax lañu wax lu mu waxul wax ko kon jeexal c'est waaw ma xam ne yàlla suñu borom moo ma ko jagleel lépp lu ma si am rek damay xam ne yàlla suñu borom mooy nangu mooy kii
tey bu fekkee dafa si war a am problème bañ jàpp ma wala dara loolu yàlla suñu borom moo ko nëmb du si kenn lu si yàlla suñu borom moo ne Ama lii la war a def loolu lay def waaye amul dara loo xam ne dañ koy tiis suñu live parce que tamit yàlla ba muy bind tàgguwul benn mbindeef ba bu ñuy rey tamit du tàggu kenn yàlla ba muy joxu suñu wërsëg tàgguwul kenn xam na kon amul lu ñuy tiis suñu live lépp lu war a war na dañ koy def parce que ay doomu sénégalais lañ dëkk fi dund fi suñu papa def fi lu mu fi war a def kon amul dara lu ñu tiit en tout cas ñun dara du tax doon jaay suñu ngor dara du tax bañ def lu ñu war a def waaw kon nañu ñaanal yàlla suñu mbokku mbëri tamit yàlla na suñu borom defal ñàkk. nervi yi ñu leen di jiñ nag. waaw fii ku rëy rek ñu ne la nervi fii ku rëy ñu ne la nervi xam nga néew doole tooñ la waaw ku rëy rek ñu ne la nervi waaw yaakaar naa ne mbër warul doon nervi jërëjëf kontaan naa merci.